gisee 18 bi ngeen ngi saar rek seen xel am lu mu leen di jox kooku mooy kan kii def suñu fierté ñun ndar-ndar yi waaw dama ciy bokk ñun ndar-ndar yi kooku mooy kan Ismaïla Sarr koñ bii nag nga xamante ni fi la dëkk au clair ñu gën ko xam ci ISO maa ngi dajeeg nag ki nga xamante ni moom mooy papay Ismaïla Sarr ñu koy wax Ablaye Sarr Nargad moom mii nga gis ni ay godaasam maa ko daan téye entraînement di ko génneel ban bi téye godaas yi ba si kër gi fii indil ko fi mu nekk koo xamante ni moom it dafay def suñu fierté Ablaye Sarr Nargad ñu ngi lay ziar. waaw maa ngi dolli ziar jàmm rek di leen dalal si Ndar rawatina fii si Auclair fi Ismaïla dëkk. ndeysaan tey nag ñu ñëw seet si la ñu gis Coupe d'Afrique bi passé na tey jii noo ko dundee woon. waaw man awma si benn pression comme man ancien joueur la am na yu bëri yoo xam ni du ma yëngal si football ndax loo xam ne da nga si jaar ba jur Ismaïla am na yoo xam ne warul si jaaxal ndax football moom ma nga fu mu nekkoon ba léegi rek xëy na xaalis bi ak yenn yi moo si rax mais football moom. presque li si changé bëriwul xëy na règlement bi la ñuy changé mais football moom football la tudd. la fa nekkoon ma nga football léegi moo fa nekk waaw. ci bu mu bëggoon xam Ismaïla Sarr yan ñaax nga ko daan ñaax loo ko daan wax bu waree dugg ci terrain bi. waaw di ko wax rek moom li muy def naka gëm te bëgg ko nit ki moom loo gëmul bëgguloo ko doo si sore ndax loo bëgg si nga si rey sa bopp pour am li nga si bëgg loolu rek la. jamono yi mu gaañoo ñu naan dina ñëwam du ñëw nan nga ko dundee ak moom. waaw dundeewu ma ko nen ndax man dama daan blessé te man ñun blessure yi ñu daan blessé moom blessé woo ko moom blessure tubaab la yoroon ñun blessure wolof kon bokkul kon ça veut dire man blessure moom jaaxalu ma te comme ñoo ngi si doon communiqué mi ngi ma doon wax fu mu toll bon man xamoon naa exactement ni Ismaïla mën na ñëw. tey jii ba nga gisee Sénégal nag jël Coupe d'Afrique bi jour boobu noo ko dundee ca final ba match bi jeexee rek Sénégal gagné na. waaw kontaan rek comme d'habitude rek. ndax man yàgg naa ji gagné coupe mooy lu mu wax daal man yàgg naa gagné coupe moo tax yenn coupe yi xëy na coupe d'Afrique la mais man yàgg naa gagné coupe te xam naa lu si coupe kontaan si rek comme ni si Sénégal yëpp kontaanee bëggoon ko daal. tey jii footballu Ndar kuy wax Ndar yow wax la ci légende Ndar yi na nga bokk tey footballu Ndar fa la toll. waaw footballu Ndar ma nga fa mu nekkoon ba léegi xam nga lu si des moyen rek waaw mais xale yi mën football ñoo ngi fi à Saint-Louis mais li leen téye moo des. moyen infrastructure wala moyen ci personnel yi. non infrastructure ak xaalis xam nga des fois gars yi dañuy wax moyen mais xale il faut nga fay leen ñi leen di encadrer il faut nga fay leen regroupement dafa cher yooyu yëpp moo manqué Ndar xale yaa ngi fi mais xaalis moo amul boo mën téye xale yi ndax xale yi léegi football bi léegi professionnel la ñu wax nag leen war fay boo leen amul loo leen fayee nag te surtout li ngeen nga xam ne amul benn ressource ay bonne volonté ñoo fi nekk ak le président. kooku pour mu téye équipe dafay xaw metti bu amul ñu si jàpp rawatina monsieur le maire ak autorités yi kon dafay metti ndax boo bëggee fay ay plus de 25 jours 30 jours te xamuloo exactement foo koy jëlee ndax recette yi léegi mënul téye jour ak regroupement yi nu mu metti ak déplacement yi moyen daal moo fi des mu fekkee xale yi la moom koñ boo dem yaa beaucoup de xale yoo xam ne léegi bëgg nañ football te ñoo ngi kiy def mais nag moyen moo leen moo des moyen moo des. loolu bu amee rek vraiment waxuma Ndar mais région yëpp la Dakar sax problème boobu moo fa am ndax gis nga Dakar ñaata joueur fa nekk mais ñooñu ñëw boo leen bëggee fay ndegam nawetaan léegi la ñuy fay asama ak championnat te moyen amul équipe benn amul si ressource par rapport ak Europe ni yamee sponsor yu baax président am xaalis société yi aussi nekk ay sponsor mais fii y a rien du tout que ay bonne volonté te bonne volonté yorewul équipe professionnelle. loolu nag dafay metti en tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax bañ a téye sa temps tey Walfadjri déplacé wu nag ñëw ba fii Saint-Louis seet si la lan nga yëg ba nga gisee waa Walfadjri. waaw kontaan rek ndax aussi am na ko fi nekk muy Gabriel Barbier ak ñeen ñu fi ne waa RTS ak ñëpp dañ fiy ñëw di ma laaj ma leen di wax vraiment di kontaan si trop te aussi di lancer benn message autorités yi il faut ñu jàppale football bi jàppale football dafa des ndax président lii mu def ni baax na trop mais nan koy def avant. ndax doo bàyyi ba gaa yi gaye noonu nga jox leen xaalis baax na trop mais préparation xale yi moo des ndax loolu mu may joueur bu nekk 50 millions y a des gosses qui sont ci nekk Sénégal di football xëy na peut-être boo leen joxoon quart bi peut-être xëy na daanu am ay Sadio Mané ak ay Kalidou Koulibaly ndax préparation moo des mais nekk boo nekkee yenn niveau yi xëy na sa jàppale day ndax ñi nekk Europe pour nga jàppale leen ci affaire xaalis mën boo leen joxul sax ñu demal seen bopp ndax am na nooy moyen mais à la base la ñu war defar te aussi ñi encadré xale aussi ñu leen am lu leen di jox surtout ndax mën loo bàyyi sa kër yore xale yi
boo ñibbee da ngay am problème lan nga expliqué nekk si àll bi di ñafe nekk ay xale gëm ni la amuloo dara tey amu fi ay bonne volonté rek ñoo nekk à Saint-Louis nekk Sénégal mais soutien bay des. soutien xaalis bi rek moo des te xaalis bi lu mu tuuti tuuti am na fi nan ko def si xale yi ndax boo ko def si xale yi bu ñu demee Europe mais dañuy apporter ay milliards satisfaire seen mbokk ak parents yi surtout Sénégal may ñaan daal le président daal na jàppale équipe yi ñuy am ay financement ndax am na pays yoo xam ni équipe bi dafa am benn subvention bu dëgër bu leen di jox mais pas xaar ba fin de saison ngay jox ñu ay 500000 1 million te koo xam ne dépendre presque saison bi yëpp 30 millions kooku lu ko jëriñ dara. day metti day metti te xoolal fool bi léegi loo si def doo ko perte ndax liñ ko centre yi tey jii lu ñu def si seen centre bi duñ ko perte du perte ndax boo jaayee benn jour rek c'est combien d'argent te chaque fois équipe bu demee jour bu demee beneen équipe daf lay apporter quelque chose te am na association yu fi nekk naa lancé benn message nag xam nga daa am ko génne wala déet pour le président Macky Sall ñun anciens internationaux yi ñun ay ambassadeurs lañu te ñun ñu si bare ay góor pire lañu duñ dem si kenn di ko tàllal loxo may lancé benn message anciens internationaux yi nekk si Sénégal na leen jàppale am nañu association lu koy doxal nag mooy xaalis nañu jox xaalis ndax am na ñoo xam ne si biir nañuy feebar duñu am ay moyens yu leen fajee te des ambassadeurs dañ taxawal Sénégal xam nga ku taxawal Sénégal ba feebar amuloo fajoo rafetul te ay góor lañu duñ dem si kenn di ko tàllal loxo wala di wax yow yaay def nag dimbale suñu association bi suñu kees mu am dara ba nga xam ne ku mën dara jot ñu mën jaar suuf réglé ko te coow du dib te ay góor lañu loolu daal lay lancé bu fekkee mën ngeen ko génne vraiment ngeen dem dimbali si loolu. Walfadjri moo fi ñëw la voix des sans voix. waaw mooy lu mu wax ma koy waxaat président internationaux yi si yoon sax war nañu am loo xam ni dañ ko war jot par weer. ñu am benn statut ñu xamante ne ñii ñoom la. waaw statut am ñu am ko aussi mi ngi def social am na ay bourse sociale yu muy joxe mais ñun nañu jox lim ñuy jox ñun ñu defal ko suñu bopp ndax bu ñu ko joxee ñun daanu xam ñu koy yellool ñu jox leen ko ndax mi ngi dimbale nit ñi bourse yooyu na si jox les anciens internationaux ndax jabaru ambassadeurs yi mi ngi leen di jox mais lu baax la mais ñun aussi nañu taxawal Sénégal fu nekk nañu dimbale si loolu ndax nee naa la am na ay góor yu si nekk des fois xam nga lan lay def kooku day feebar ba dee ñu jóg fii di joxe ay saraxa yu kenn xamul te soxla woon naka ba muy dund ñu koy ñaan daal anciens internationaux yi mu may ñu xaalis ñu def ko suñu kees ku si am soxla ñu faj ko si. kan mooy le président. président c'est Cheikh Seck. vice président El Hadj Diouf. président d'honneur bi mooy Souri. anciens internationaux yëpp ñoo ngi si. kon ça veut dire anciens internationaux yi bare noonu macha allah te mooy lu ñu wax ay góor lañu duñ dem si kenn di ko tàllal loxo te soxla nañ ko di muy dimbale nit ñi nañu ko dimbalee moom laay lancé. message bi jàll na. waaw message bi jàll na waaw di leen gërëm nag di leen sant ndax vraiment lii lu ngeen yàgg def la te bu leen ko bàyyi jig na leen te seen liggéey ngeen di def comme yéenay ñëw si nit ñuy wax lu leen metti autorité aussi nan leen di déglu waaw ndax vraiment yi ngeen di wax man la bu ma jiitu woon si dëkk bi yéen dama leen di déglu ndax ku am loo naqadi fi nga koy waxee nga mën ko faj mais autorité yi dafa mel na dañoo am problème ndax nit ñi ñoo ngi wax nit ñi li ñuy wax dëgg la man bu ma waxee dara du dëgg dama vérifier ko bu lu dëgg nga ñëw ni ma du dëgg bu dee dëgg nga dem teel ka faj kon ça veut dire que yéen ay conseiller état bi ngeen ndax lépp si yéen lay jaar mais nag gars yi dara day jaar si Walfadjri wala si yeneen chaînes yi ñu koy sofantal bu mu jur leneen ndax nit ñaa ngi wax waaw comme li ma wax léegi li ma wax ni lu réalité la anciens internationaux ay ambassadeurs lañu fu nekk fool nañ fa Sénégal te Sénégal booba xëy na jamono jooju deful lu ñu dara waaw pour te dire ñun xoolal léegi am tey xamuloon ñun mayoo da nga def wala pare nga summi joxe gars yi fóot nga solaat xoolal léegi entraînement sa équipement yaa ko indil sa bopp. soo paree mayee sama yow. mais léegi xoolal da ngay pare maye sama ñu joxaale beneen bu bees te ñun dañ daan fóot denc beneen match moom ngay solaat te xool dérangé wuñu
bu la waxee li ñu daan jox si prime ba léegi man équipe nationale ñoo ma desal sama xaalis fay ñu ma. ba léegi fay ñu waaw mais dañu dem ñu gars yi amuñu xaalis. fay leen Abdoulaye Sarr Ndar Gàdd prime. xoolal li may wax nii lu sérieux la dem nañu Guinée. pare ñu ne amuñu xaalis ñu ñibbi. boobu yéen a Guinée Conakry wala Guinée Bissau. non Guinée Conakry ñu fa wal qualifié gars yi ñu amuñu xaalis mais garaawul ku nekk lem sa bagage dem ñibbi ba léegi kenn fayu ma ko. ba léegi ñan ak ñan a newoon ci équipe boobu. booba Samba Fall moo ñu doon góoral Racine Kal moo doon sama capitaine. waaw ay Moussa Diop Kelom ñoo fa nekkoon. ay Jaxabi ay jëm si yàlla Ngor Sarr. ay Arbuli Laax. waaw ñoom Baba Ndiaye. ñoo fi nekkoon. Moussa Ndaw ñooñu ñoo fi nekkoon ay Makou Niass. gars yooyu ñoo fi nekkoon guerrier. di rey seen bopp te Sénégal rek moo taxoon. lii ma lay wax ni dafa am te boo ko laajee ñeneen daan la ko wax moo tax may ñaan président anciens joueurs yi na leen dimbale am nañu bureau am nañu récépissé am nañu lépp na dimbale anciens internationaux yi ndax aussi ñoo fi téye équipe bi ba Coupe d'Afrique bi ñëw fi ndax xëy na buñ ko yàqoon xëy na xale yi duñ fi fekk lu baax bay am lii ma koy ñaan daal nañu dimbale football bi loo si def doo ko perte ndax gis nga bu ñuy wax Barcelone xaalis a tax ak ay Real. mais infrastructure ak investissement. kese boo ko defee rek après li si nga bàyyi xale bu si ñàkk jom amul mën loo fubal ñafe woo si yow la mais boo tegee loolu ba pare dafa mel nit nga jox ko liggéey rek liggéey dañ koy dàq. man de xamul lu ma gën a neex ci yow Abdoulaye Sarr Ndar Gàdd dëggu. waaw man loolu bokk na li ñu ma gën a neex ci yow. moo jëkk nag mooy mujj ndax kuy tappale wala di def leneen commencement bi dana neex mais fin ba. wucc rek te aussi boobu doxul te aussi bëgg na Sénégal dépassé fii loolu rek moo ñu téye jubal rek ku jub am lu jub kese. en tout cas ñu ngi lay jaajëfal. ok merci maa ngi leen di gërëm di leen sant merci. jàppale ni nag man sama jour la man moom laa fan Abdoulaye Sarr Ndar Gàdd di papa ci Ismaïla Sarr notre numéro 18 kii mooy sunu jour ndax maa ngi moom ñoo bokk benn koñ. waaw c'est vrai kii sama grand la sama Sarr wax nga dëgg. waaw yàgg nañu trop. waaw ndax Ismaïla sa kanam la juddoo. wallaahi kon ça veut dire que ñun yàgg nañu. lu yàgg dëgg la. lu yàgg dëgg la. waay jërëjëf merci beaucoup. Sarr merci. jaajëf ok merci. merci beaucoup grand. jaajëf kontaan naa. ok jaajëf su ma fi ñëwaatee nag naa jël si may Watford bi. waaw mais su ma fi ñëwaatee. non loolu sax mais waaw dafa am